الحمد للحق المبين من كان asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Khelcom net ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen gis ngeen mbokki taalibe yi fii ci sunu ginnaaw ñi ngi tey jii nag di leen fàttali ne ñi ngi ci bisu Mamoudou Asta muy bis bi nga xam ne dañ ciy santal Serigne Mouhamed Asta waaye di ko santal yàlla di ko santale Serigne Touba mu bis bu am solo boo xam ne jar na teewe waaye jar na màggal noonu nga gisee itam mbokki taalibe yi di day rek ñu gën caa siiwe ñi sant Mbuub ñu doon mbokki taalib yoo xam ne ñu yàgg leen ci kër gi lépp lu xew ci daar yi kër gi itam dañ ciy ñëw di ca teewe kon ñoo ko gisee noonu ñu ànd ci ak mbokki taalib yi ci bis bi di ko màggal ànd ak mbégte mi kon ngeen ñu bàyyi xel ne bis bi itam bis bu am sabab la bu nu delloo ci ginnaaw ci amuk bis bi Cheikh Saliou Mbacké moo ci njëkk def addiyaam ba noppi wax ne mbooleem ki ci def si addi itam yàlla suñu borom dana ko nangu kon loolu tegtal la bisub yiw la bisub barke la bisub nangu ñaan la ànd nag ci barabu barkeel di fàttali mbokki taalibe yi mbokki soppi yi ak mbokki yoonu murit fii mooy barab bi nga xam ne fii mooy dëkku maami Serigne Saliou Mbacké soxna Faty Diakhaté fii la bigee dem ci kër Cheikhul Khadim ba am fa leer gu ñu wax Cheikh Saliou Mbacké ak ñi mu bokkal kon mbokki taalibe yi ba tey ñu woy ci biir daara ji ngir gën a continuer ba man ngir gën leen a waa xamale ak dëkk bi incha allah rabbi ay taala wa barakatuhu yéen waa Mbuubeen seenus ndongo seen rak seen doom seen mag seen moromum ndongo seen morom taal bi mi ngi leen di nuyu ñu wax Abdourahmane Diakhaté moom sëñ Amsatu di leen nuyu ci turu sëñ Abdourahmane Diakhaté mag ma di leen nuyu itam ci turu sëñ Amsatu Diakhaté may taawam di leen nuyu itam ci turu sëñ Amar Diakhaté ma nekkoon ak moom di bàyyi faalam ñu bokk ndey ak bàyyi itam xool loola di leen nuyu itam ci bàyyi Cheikh Diakhaté mi nga xam ne moo fi mujj li nga xam ne bi mu ñëwee moom la sëñ Amsatu sëñ Amar doon def lépp bi bàyyi Cheikh ñëwee da ko jongati bàyyi Cheikh damay faral di wax ni daa am ngërëmul baayam ci lu wér am ngërëmul sëñ Abdourahmane baayam am ngërëmul sëñ Amsatu magam am ngërëmul Baye Omar am ngërëmul Serigne Saliou mi nga xam ne si ni moom la mu jën jamonoon teel wékkan ko ba xam ba sëñ Saliou ñibbi àjjana mu walbati ko am ngërëmul sëñ Moustapha sëñ Saliou mi nga xam ne man la doxale woon diggante ak moom nga xam ne man naa ci seere ginnaaw bu yàlla wéyee kon ñu ngi leen di nuyu ci turu kooku walbati ko di leen nuyu nag ci turu Abdourahmane Diakhaté doomam ji di taaw di sama rak nu bokk ndey ak baay bokk xol bokk yéene bokk bëgg-bëgg bokk jom bokk fulla li may njëkk a wax
yéen ñi sant boobu ñun ñaar ñiy toog barki alxuraan lu ngeen ñaan mu dal maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal no suñu ànd bii ba keroog ñu fekki waajur ya dara bu ko dara rax kenn ku ne nag sa jëm foofu nga ko teg ci ñun ñaar waaye damaa bëgg nag yéen tey damaa wóor ni damaa am yaqin ni yéen du ngeen ñaan mu nangu tey loolu damaa leer man naa ko wàcc alxuraan bi loolu jàllee nu ma bëgg nag di leen nuyu ci seen dox yéen ak seen jëf ak seen jikko waaye di leen nuyu seen turu waajur yéen ñëpp góor ñi jigéen ñi yàlla na leen yàlla lafal cat amiin yàlla na leen yàlla yeggale yàlla bu leen dara dox yàlla na ngeen mucc yàlla na ngeen am yàlla na ngeen wér te loolu maa ngi ko généralisé mboolem ahlu mbuubeen góor ak jigéen maa ndaw ki fi teew ki fi teewut ki mën ak ki mënut ki fi nekkut ki fi ne ki wér dina wér ki dara dërut bu ko dara dal ki yorut dara na yor lépp ba nga xam ne si ne yéen li ngeen def nii ba àndandoo indi ko nii maa ngi ñaan ci barke bis beeg borom muy sëñ Modou Asta mi nga xam ni bis bii ci rek gisee sëñ Tuubaa ba lim am lépp mu am ko ba li ku ñuy tudd Jaxate du Mbàkke bis bii ko war noonu maa ngi ñaan ci barke kookee ak njabootam yéen ñii kenn ku ci nekk bu déwénee bu jël si soxla si yi ngeen fi indi lépp li ngeen fi indi lépp kenn si yéen def ko fekk ki ci nekk ku ci nekk nag am na ko waaye kenn ni maa koy féetewoo ngeen di ko ay loo di ko njëkkante kenn ku ne bu déwénee maa koy def. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ba tey ñu wëyal sunu liggéey tey nag ñu ngi ñëw fii ci daayira ànd si seen jëwriñ di Xaadim Gueye ñu bëgg koo laaj daayira bi nan la tudd ak lan mooy wàllam ci bis bi bisimilah. auzubillahi mina seytaan rajim maa ngi leen nuyu yéen mbokki internet yëpp di leen jaajëfal seen liggéey bu rafet bi nga xam ni am na solo bi bis bi dooree ba tey yéen a ngi ci ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax daayira bi mu ngi tuddoo xan kiini wal xani taati ahlu café bu daaru mewndu mu doon diir boo xam ni daanaka suñuy waajur ñoo ko sosoon muy dox ba yegg si fii ñu ànd ko ay ndaw ay tuut tànk yoo xam ni ñu ngi ci wane pëste bu am solo daayira bi nag li mu baaxoo mooy lépp loo ay xewal muy café geek ak beñe yin fii def ak ataay jin ci def ci bëccëg geek yëpp moom li nga xam ne moom la daayira bi di féetewoo ci bis bi nag ñu ci ñaan suñu borom mu defal ñu ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp ndax bëgg na noo dox ba yegg fu kawe suñu njort kon suñu Omar foofu laay wax suñu kàddu yi ñu jox suñu jëwri Bintu mi nga xam ni moo jiite daayira bi yëpp bépp ñu jox ko kàddu gi mu sànni ci ay kàddu. waaw ñu ngi lay sant bu baax ci leeral gi ba tey mu mel ne gis na ne daayira bi organisé wu na ci loolu la ñuy joxe kàddu gi soxna Bintu moom mi nga xam ne mu wax ci turu jigéen ñi ñoom it seen wàll ci bis bi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ak santam di wax masawu coono sama waa daayira bi mel ni ñoom li ñu baaxoo ci daayira ci bis bi lépp loo xam ne dañ koy naan rek ak li ñu ndekkee yëpp ñoom ñoo ko gàddu raxas beeg war may dëkk bi lépp luy set ak coggeeg yëpp daayira bi ñoom ñoo ko baaxoo di ko def ñu ànd si suñu góor yàlla yi yëpp loolu lañ baaxoo ci bis bi. waaw ba tey ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mu mel ne gis nañ organisation bi ak sécurité beeg yëpp ak yar bi ak teggin bi fii ñu taxaw nag mooy daara ji nga xam ne mooy daara alquran ji ñi bootoo ci daara bi ñëpp it fi la ñu jàngee ñenn yi ba tey ñi ngi si daara ji kon loolu it day tegtale ne ñoom ñëpp ci kër gi leen bokk ñu jox menn mbokkum taalib moo xam ne it ku am Pastef la ci daara ji moom tamit mu wax ci mbirum Pastef ak doxaliinu daayira bi lan lañ ci mën a tënkal. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw boo ñu santaate yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxati jërëjëfati Serigne Touba wax jërëjëfati Serigne Touba di santaat suñu jàmbaar ji bu baax a baax maam Cheikh Anta Jaxate di ko ñaan yàlla doolu ko ay leer tax yi ci barkeem yàggal fii jàmbaar ji mu bàyyi suñu kanam bàyyi lay jaxate su borom kattanal ko yàggal ko lool ba ñu ànd ak moom liggéey bi mu yóbbu ko fu kawe njortam te ànd ko mbokki taalibe bi yëpp ñi ngi santaat yàlla bu baax ci teewaay bi ñu teew bis bi ren ndax amaana tey ji am na ñoo xam ne fekkulee fi te teewoon ko daaw bu seenu matadi yàlla suñu borom mooy doxale noonu kon tey ji bu demaat ba fekkaat ko dañuy santaat yàlla bu baax ndax liggéey Serigne Touba dafa xaw a tumuraanke ci jamono ji ñu toll kon buñu amee fu mel ni daaru Meewnu te li may wax samay wax chaque jour ndax mënoo lim Serigne Touba ba mu jeex te lim am daaru Meewnu amu ko fenn dëkk bi ñun daal xam nañ ci
bañ fi nekkee ba léegi di jëfa sëriñ bi gis nañ suñu bopp ak avancement bu wér a wér dëkk bi natt boolewuñ ko yëmaluñ ko dara nag te jàpp nañ lu am lay am ci Touba Gueye gëm nañ ne dina am fii te yaakaaruñ ko kenn suñu jëmmi bopp lañ ko yaakaar kon nag ñi ngi santaar yàlla bu baax a baax ci bis bi di santaan nag sëñ Omar mi ak suñu jëruñ bu baax ji Baye Dame donte taxul fii waaye moom tamit ñu ngi ko sant bu baax di santaan nag mbokki taalibe yu baax a baax lu fi mën di am ñooma ñun dañoo jiitu nekk ci kanam rek waaye lu mën di jàng ñoom ñoo jagal bis bi am nañu pësëf am nañu taalibe wallahi la ñi ci ëpp nag ay élèves lañ ñi ngi leen di ñaanal suñu borom li ñuy ut seen jàng ñoo ko xam yàlla na leen suñu borom defal lu kawe seen jor ñi nga xam ne amuñu ay borom kër suñu borom defal leen ay borom kër yu leen mën a yor ci barke Serigne Touba bëgg nañ lool ndax fi ne bu ñu xasee ba commencé wax rek mën nañoo yegg ci yenn niveau yi bëgg ñu ci yegg asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw jërëjëf ñu lay sant ci wax ji itte ju kawe ji mu àndal kon loolu ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax loolu di firndeel ñaan goo xam ne day mel ne ñaan gu nangu la mais suñu jëwriñ ci Serigne si Anta Jaxate yàlla na yàlla yokk ci ay ngërëm ak i leer daan na wax ne ca kaw rek ca kanam la waxtu bu nekk mu di ñaan te ñaan googu waxtu bu ne buñ heure suñ dañuy dox di ko gën di gis la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon mu Serigne Saliou Mbacké moom it di kenn ci bis bi di kilifa di ci bis bi nga xam ne ñëw ci bis bi te tuddoo ko sax day mel ne warut day mel ne dana feeñ sax ci jëmm yi waaye moom moo waxoon ne mbirum Sëñ Tuubaa day mel ne ñi mujj a ñëw ñooy gën a nangu ndax sëñ bi ba muy defar daa tàmbalee ci ñi gën a ci ay sëtam kon la sëñ bi doon wax ne bi xaddirkat yi taksibul mahaali wa man talabal hula sahara layaali loolee xam ngeen ko kon ña ngi ci ginnaaw xam ne nag te dëgg ci ginnaaw coono lay nekk loolee tax nag ñi nekk ci lii te di ko def ngir jëm yàlla suñu borom kon nag dañuy ñaan rek yàlla mësaluñ ci ak waru waaye itam mësaluñ ci saytaane ba fi ñu ko bëgg a àggale ñu àggale fa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi Khelcom Net ñoo ngi leen di siyaar tey nag ñu wëyal sunu liggéey ñi ngi taxaw ak Pape Ahmadou Fall di kenn ci taalibe yi jànge ci daara ji waaye itam waajuram bokk ci magi taalibe yi nga xam ne ñi ngi yaroo ci Serigne Abdourahmane Jaxate ñu ko doon laaj nag ci wàllu organisation waañ yi mu mel ni fii ñu taxaw benn la ci waañ ñu bëggoon ko laaj lan moo sabab waañ bi ak taxawaay ci biir liggéey bi. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Omar Niang ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di nuyu média yi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw di def gëstu lenn ci liggéey bi nga xam ne ci lañ nett di ko liggéeyal borom bis bi muy Serigne Mouhamadou Assa Jaxate loolu nag yaakaar naa war nañ cee mën a wax kàddu yu tënku rek ndax buñ ci junjee ne comme ni nga ko waxee li commencé ci waañ wi nga xam ne fi lañ taxaw nga xam ne am na yeneen waañ yu ko jiitu di waañu mag wa kon liñ bëgg a xamle mooy waañ wi daal daa bokk ci waañu ndaw yi nga xam ne waañu mag wa moo leen jur waañ wi nag ñi fi nekk ñu ci ëpp ndakaaru lañ jóge waaye gox yu fasantikoo ñu ngi fi waa Touba ngi fi donge yi ñu ngi fi ñu ci ëpp ci seen soxna yi ñu fiy def la nga xam ne nag li muy wund mooy yoonu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax bis bi bisu sant la ni ko ñëpp di waxee rek sant sëriñ Mouhamadou Assa Jaxate mi nga xam ne moo waral lii ci daje gi mu daje woon ak sëriñ bi jébbal ko boppam desewul dara jébbal ko njabootam jébbal ko taalibe yi nga xam ne feeñagun sax ba keroog yowmal xiyaam loolu mooy sababu bis bi moo tax ñu bàyyi ko Ndakaaru ñëw di def la nga xam ne ci wàllu berne la jëm loolu nag mooy wane ne bis bi moom saa su nekk rek day gën a wane dayoo bi mu am kon noonu rek la demee waañu magoo moo jur waañ wi jur yeneen waañ ci dëkk bi waaye yëpp liñ ci juble rek mooy
taxawal li bis bi laaj ci wàllu defar ay berne yu yaatu ak lekk ak naan ci ni ko nit ñi xamee di ko jox jaam ñi ngir jëmmal bis bi loolu daal ci gàttal moom mooy sababu waañ yi ñu taxawal ak yokkute daal la moom yokkute daal la waaw ndax lu jiitu lii daawul am benn waañ rek lan daan taal kon su demee ba nga xam ne dem na ba ñun ñi nga xam ne ci daara ji lañ yaroo woon dem ba sëriñ bi gërëm ñu ñuy delluwaat ci sunu dëkkuwaay ya dem bay dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ñëw taxawal beneen waañ ngir berney bis bi gën a mën a yaatu lépp nag di ko sante sëriñ Mouhamadou Assa Jaxate ci boole gi ñu boole ci njabootam kon ñu ngi sant bu baax waaw jërul guddal moom ndax yaakaar naa loolu daal mooy sababu taxawal waañ yi. jërëjëf ñu ngi la ci sant la ci gërëm moom mel ne ni nga ko waxee di feddali aaya bi suñu borom naan la in sakartum la asidanakum kon day mel ne kon loo xam ne ba muy tàmbale mën nañu wax ne mi ngi tàmbale ci benn gàtt wala lu ko gën a néew tey dem na ba bu doon benn waañ it dem na ba nekk waañ yu bari ba dem ba jàll ci dëkk yi nga xam ne dañ ko sës dafa sës ci moom muy mënu gu mag wala ngembe yooyu yëpp waañ dafay am te loolu lépp yaatuwaay liggéey bi la loolu di wane ne liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu day am tànk kanam waaye du am tànk ginnaaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi nu leen siyaaree fii nag mooy waañu mag yi dayra bi fi nekk di dayra Taysirul Xasir ci njiitul Serigne Cheikh Maguette Jaxate Serigne Cheikh Maguette Dieng toftal ca Youssou ak Mamour ak ñi mu ko bokkal ñëpp waxoon na leen jaaroon nañ ci Ahlu Café jaaroon ci ñi nga xam ne ñoo féete Dakar fale ak ñi nga xam ne ñoo sant Mbuub waaye fii nag mooy waañ wi nga xam ne moo meññi waañ yooyu ak yeneen yi ci aju yëpp kon tey ñu bëgg a jox kàddu gi bàyyi laat mu indil si lenn ci waañ wi ak lenn ci lu sabab liggéeyam. waaw ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di nuyu site bi di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu bu baax taxawaay bi di am mbégte ndax bisu cant la rek waaye ku wax cant tamit wax berne waaye berne tamit daanaka lépp moom teel na noo taal teel na noo pare waaw te yëf yi tubaarkàlla macha allah lépp doy na waaw ci bu dee ci suba gi nag gars yi sant mbay ak yooyu moom ceeb yi teel naa pare daal toog nañ fi ay ceeb yoo xam te ne tubaarkàlla macha allah neex na lool te bari na xam naa gars yi sant mbay ak Samba ak Cissé bu ñu ñëwee danañ ci mën a xewlu bu baax a baax waaw danañ ci mën a xewlu bu baax a baax toog yi en tout cas daal tubaarkàlla bu yàlla yi ndugg nañ ko ndugg mu baax lépp doy na togg nañ ko togg gu neex fi mu nekk nii mi ngi ne ñu rancé la ne dañuy xaar gars yi sant mbay ak Samba rek xewlu lépp doy na jërëjëf bala nga kon ci liggéey bi ndax day mel ne waxtu xaw naa xat kon mbokki taalib mbokki Khelcom Net ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi lii mooy li nga xam ne moom la leen bëggoon a indil ci lu jëm ci bis bi ak togg yi